day ñaanal jamm de sakko ci ñep comme nuñ ko défé ñu woto ci jamm mu jaal ci jamm wa ndax dekk bi suñu dekk la ndamb ndamb Sénégal jaxal ñukoy metti lo may rafet lo élection yi ñun dal ñu bëgg moy ku jël réew mu dal nañu défaral réew mi défaral ñag défaral ñu ñag ñaw waaw ci luñu bëgg waaw jelajahi cara baru mendapatkan informasi download Metro TV Extend sekarang. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.